Fatou. man xam naa ne damay waaj a génn. am fu ma demee du ma yàgg. mais justement nag maa ami ñëw na fi démb. maa ami. waaw ñëw na fi démb te vraiment ba mu ñëwee waxtaan nañ lu baree bari seen diggante. waaw mu nekk lu ma rafetlu. parce que moom yéen ñaar da ngeen nekk ci kër gi di sëy mais dafa la def comme sœuram. et puis loolu moom mooy lu rafet daal ndax je pense que ñuy sëy bokk jëkkër dañu war a mën a nekk benn. loolu yaakaar naa ne dafay naatal kër. bon wax na ma lu rafet lu bëree bëri ci yow. te donc loolu yaakaar naa noonu la war a mën a demee daal. dëgg la maa ami moom wax dëgg yàlla sama xarit la bi ma ñëwee ci kër gi ba léegi sœur la ma jàppee su ma amee lu ma naqari sax du ci ëpp moom laa ciy waxtaanal. te à chaque fois daf ma ciy jàppale di ma encourager. di ma ci digal yoo xam ne saa yu ma ko defee rek njëriñ laa ciy gis. démb sax mi ngi naan ma yëg nga ne ñëw naa fi. mais li ma ci gën a neex mooy dama yaakaaroon ne dina ko gisee neneen mais wax dëgg yàlla xalaatu ci dara lu ñaaw. lu dul di ma wax rek ne ko yow nit ku baax nga. effectivement su ma fi ñëwee lu ci bëri sama stress dina wàññeeku. te it wax na dëgg. même fi dalee ñëw ba léegi wax dëgg yàlla maa ngi gis changement. ni ma doon xalaatee yenn jafe-jafe yi sama xol bi di metti moom wax dëgg yàlla lépp mi ngi wàññeeku. effectivement noonu la mais fii sa kër la ah fii sa kër la et puis donc comme ni ma koy waxee rek ñaar bon yéen da ngeen nekk ci kër gi nekk benn loolu moom fexe nga koy fexe continuer parce que du sëy du guerre quoi ay wujj ngeen donc dafa war a nice bon. man nag bon comme damay ñëw génn te da ngay yendu. frigo bi lépp nga ci biir mën nga xool la neex nga defal ko. amu fi sens limité fii sa kër la comme na ma la ko waxee woon rek. maa mi aussi. dafa jouer sama carrière lu bare parce que instrument bu njëkk a am. moom moo ko jënd ndax au début. ba may door musique pareil ñu ngi kaas ñu ngi kii mais moom da ci taxaw quoi donc dama koy félicité bu baax a baax. donc li ma lay wax rek mooy kër gaa ngi nii frigo bi tout. xoolal loo bëgg a defar loo bëgg a togg loo bon kër gi daal mi ngi sa disposition donc comme ni ma la ko waxee woon rek. waaw kër gi sa disposition la nekk loo bëgg def defal. bu fi am sens limité. waaw disposition yëpp ngi fi. bon comme damay génn nag xam naa ni bon du ma yàgg nag quoi maa ngi ñëwaat. d'accord oui. kaa ngi tëj buntu kër gi. ok d'accord. Fatou Cheikh. waaw Alaaji. damaa ñëwoon tey pour ñu waxtaanu jàmm ak salaam. àddina nag moom wax dëgg yàlla amul solo loo fi gis rek dafay jeex. ndogal nag am na. ndax danga am kóolute ci man dénk ma 4 millions. ya ndogal dal na ma ci jël nañ ko. lan Alaaji. loolu la yàlla dogal. lan la yàlla dogal. jël nañu 4 millions yi jël nañ ko. te man mën naa waat sama loxo fii mais xaalis bi mu ngi ci diggante Sooda ak Amady Badiane ndax Sooda maa ngi moom ci néeg bi cin fokkul bëndul ndawal la ci biir cin la bëgg ne mes mante ne Amady Badiane guddeeg bëccëg subaa ngoon ma nga ca kër gi.
waaw moom la kay Alaaji Sàmb Kumba Njaay waa man damay gént walla enveloppe Alaaji lan la war a def kër ndaanaan kayitu kër waaw mais lii tam tàntiti Alaaji la man ay papier Alaaji lan la war a def man kër ndaanaan lii dama ko non attends waaw mais man damay jommi walla lan ndaanaan day ñëw kër ga sii mais nag ndaanaan amul ak néegu Alaaji kon papier yi nan la ci ndaanaan war a mën a jotee gis nga Alaaji yow wax ak yow nag dafa jot ndax Alaaji boobu ba tey su ma ñëwee nga naa ma sëriñ ba lii sëriñ ba laa nekkate fii ngay mujj ak sama xaalis nag maa ko def nii bokk samay natt bokk samay avec sama doom yëkkati natt ma jël dugal sama xaalis ca natt ba mu teggil ma sama xaalis ma dajale sama xaalis ba mu ron ñëw jox la ko nga naa ma xaalis ba Amari Badiane ak Demba Badiane dama ne mënumaa dégg loolu sama xaalis par A ou B dina génn. Fatou Cheikh. Jean jëlu ko Paul jëlu ko yaa ko jël. Fatou Cheikh waxal ndànk. waxuma ndànk. yow doo kilifa boo doon kilifa doo fekk jigéen ju liggéey jël xaalisam dajale ko jox la ko nga ne ko dandaax am na xaalis yoo xam nag boo ko lekkee du dem de fii lay tag man sama xaalis lekkuluwul. Fatou Cheikh kalmal dañuy waxtaan xam nga man di tax. waxtaanuma dama ne yow. tiriyan nga sàcc nga. Fatou Cheikh déglul man fi mu ne damay dem ci géndeel ba. lii lépp waxoon nañ ma ko nag. géndeel ba taaxi kaw laay dem. Alaaji man ay jëngal ak ay kiiw ak ay sama yoon newul ci yooyu. Alaaji yow naka jekk ma xam ne yow danga maa bëgg a teg dil ndax heure bu ma ñëwee nga ne ma lii heure bu ma ñëwee gis nga Alaaji xoolal kersa bi ne woon sama diggante ak yow moom laay dindi ba mu jeex tàkk bu ñu waxee ngay lemmi wengal ay mbaxane mel ni wutkatu xam-xam tiriyan nga sàcc nga kay xoolo yow amoo looy wax buñ la nee waxal looy wax yow tey maa war a wax tey génnal sama xaalis wala ñu dem ci yoon. ah déedéet dañuy waxtaan. déedéet damay jëm ak yow brigade de recherche. sama xaalis du demee noonu. Fatou Cheikh nit da ngay neex a waxal. mais dëkk bi tàng na trop ça va Fatou naa def. ça va. naka affaire yi. ça va bien. tey loo préparé. ndaanaan daal mujjuma toogu dara dama mujjee taayal. ah mujjoo defar dara. ah bon. pourtant Fatou maa ngi la naan frigo bi am na lépp y a de la viande am na poisson lépp a ngi ci biir kër gi la moo la empêché nga defar. dëgg la pourtant vérifié naa ko de mais man daal finalement damaa mujjee taayal xanaa kay yow laa siy jéggalu ndax man moom am na lu ma jot a grignoté waaw yow moom waroon nga fee fekk lekk moom dëgg yàlla mais maa ngi ciy jéggalu. mais nga woo ma téléphone au moins ma andi la emporté. dëgg la maa ngi jéggalu de damaa mujjee taayal xam nga rek sama yaram bee mu bañ. Fatou vraiment man comprendre ma sa stress bi nga bëgg dund
laa bëgg nga bàyyi ko te xam ni fii sama kër la nekkoo kër Aladji te fii man je pense que boo fi ñëwee da nga war a nekk ci sa jàmm nga xàppi bàyyil stress bi ngay dund kër gi fii sa kër la ah les portes sont grandement ouvertes loo bëgg defal mais boo toogee nii lekkuñu day xaw a compliqué quoi. dëgg la kay maa mujjee taayee rek. léegi xam nga nu ñuy def bàyyi ma dem à côté am na benn resto bu fa nekk au moins ma andi benn emporté quoi. d'accord mais yow am na lu ma la bëggoon a wax de. tey ngaa xaar ma dem ba ñëw rek. waaw baax na dama ok du ma yàgg maa ngi ñëw léegi nii. d'accord du ma yàgg quoi. ba soriwul rek. non non maa ngi ñëw ok. sama tur la di waa maa ngi doog a comprendre ndaanaan daf may piéger nii baax na xaaral kii fi laa koy xaar bu mu ñëw. nit da ngay neex a waxal àndal ak dal sa xaalis man soxlawu ma ko dama lay wax soxlawu ma ko. poste bi may liggéeyee am na indemnité bu may xaar ay millions la bu ñëwee dinaa la ci jox du si yow 4 millions yi nga ma jox mais mënul sax defal fondation les xaalis bi ma poste di yónnee buñ ma ko yónnee. dinaa waxuma la sax fondation waaye dañuy yëkkati sa kër pare ñu jox la lii ndogal la rek ndogal jombul kenn mën naa dal ku ne loolu rek la mais boo fi nekkee di wax yenn ni di ma manquer respect mel ni man naan ma ay sàcc nga ay triant nga ay dinaa dem brigade de recherche la yow brigade de recherche lépp incha allah nañ Aladji boo yoroon xaalis doo lekk samay 4 millions man sama yoon newul ci xaalis bu la poste war a jox ak keneen ak ma Samba ak ma Demba xaalis bi ma la jox moom laa lijjanti sama yoon newul ci li ngay wax nii lépp lijjantiwu ma ko xam nga lu ma lijjanti jox ma sama xaalis balaa dara di xew ñuy àgg foo xam ne bu ñu fa àggee du baax. léegi garaawul dinaa la rembourser bu dee fin du mois sax li may salaire fayee ko sama salaire ñu dagg ko fin du mois bu ne ñu jox la 50 000 multiplié par 4 millions pendant 2 ans ngay fayee ko sama salaire. man xaaruma ay 2 mois ay 2 ans ay yooyu léegi nii lay doon sama xaalis génne ko. ça ma wétulo bon maa ngi la bëggoon woo instant ma nekk ci resto bi mais sama téléphone dafa fi laa ko bàyyi quoi pour laaj lan nga bëgg shawarma wala hamburger wala un bëf. ok daana enveloppe Aladji bee lan lay def sa kër. enveloppe Aladji. daana këyitu këru Aladji bee laa wax lan la fiy def. waaw mais Fatou mais këyitu këru Aladji bi mais Ndeye Amy moom ma ko dénk. maami bu la dénkee këyitu këru Aladji lu mu ci jubbu laa bëgg a xam. Fatou ma Amy c'est ma sœur ñëw na fii jox ma këyitu këru Aladji am lu bëri lu ma expliqué parce que da ngeen nekk en danger kër gi amatul sécurité looloo tax mu jël enveloppe bi jox ma ko pour ma teel ko ndax Aladji kat boo saagul dafa nar a jaay kër gi te vraiment ba ma ko waxee nee naa ko carrément këyitu kër gi nga jël ba di ma ko dénk lépp loo ci nar na rafet ndax Aladji yor la yow kese ci soxna dafa yori njaboot donc man loolu lépp wax naa ko jubluwuma ci leen nag lu teel ko. ok na nga kaa denc rek. kese képp.
waa léegi yow man ngay enregistré. enregistré. xamoo ne danga maa enregistré yow kayitu këru Aladji bee ma gis sa kër moo tax amatuma ci yow confiance looloo tax bi nga génnee ma vérifier sa portable li ma ci doon dute yépp nag ma fekk ko ci yow sama discussion ak yow nga jël ko di ko enregistré mais ndaanaan yow yaay baadoo la yow yaa bon ok yow mën ngay jéem a fexeel yow samay discussion ak yow lan nga ci enregistré yow non mais attends yow boo ko enregistré ça veut dire que am na leneen lu nekk sa xel yow mën ngay jéem a fexeel Fatou. non attends maay wax yow doo wax waaye nag xoola yàq nga ko gis nga borom nday ju liggéey ku ko yéene fande laaj ko lu muy njogani ko yow ku bon nga yow man ma am problème lan moo tax nga enregistré ma wax ma ko Fatou dafa ndaa ma expliqué la man su ma la enregistré wu jubluwuma ci dara lu bon dafa fekk maa ami sama sœur moom moo fi ñëw ba may dénk enveloppe bi ñuy waxtaan ma xamal ne ko ñëw nga fi moom moo ma ko sant te damaa bañ sax ba sonn ma ne ko carrément du ma enregistré kenn ndax man loolu du lu rafet. parce que sa sœur la bu la waxee nga enregistré da nga maa enregistré yow man ngay jéem a yàq man tamit sœuru jàmbur laa. jubluwuma ci dara. daanaan xoolal merde laa wax yow nit ku bon nga yéen ñu baadoo la ngeen yéen nit ñu bon ngeen attends yow ak sa sœur ma jàppee leen comme sama propre famille. jubluwuma ci dara non loo ci jublu loo ci jublu toroxal ma yow tuuti nga ci man sama ndaye liggéey ak sama xol bu rafet bi ma am ci yéen ngeen am ci man xol bu bon pour bëgg maa yàq loolu moo nar a këpp seen kaw yow ku bon nga yow ndaanaan ndekete yow ku bon nga yow da ngay profité ci moment de faiblesse nit pour yàqu ko yow mais ndaanaan bett nga ma de yow ku bon nga de mais xoolal merde laa wax nga naan ma bul wax loolu lan laay wax waaye nag yàq nga ko yow ku bon nga xam nga woon ne nii nga bonee Fatou merde waaye yow bul waxal man de wax naa la ko nag